mbokku internetu Sénégal Buzz 221 mbokki di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di leen dalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a nga leen a bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221 waaye ni ko noonu tey rek la ñu toog ak ndaw loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def yàgg cee bëggal sénégalais di suma frère Alassane ma dalal ko nag fas yéene waxtaan ak moom fii ci Sénégal Buzz 221 le frère maa ngi lay ziar bu baax Alassane. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax El Hadj. waaw bu baax mbégte la ak kontaante tey ñu jàkkaarloo ak yow fii ci Sénégal Buzz 221 leen kàddu nga yëkkati ñi nga xamante ne ñoo di internet yi ñuy bàyyi xel. tout d'abord am leen nuyu waaw di leen ziar xam nga waaw di leen wax ne maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax aussi tam di leen wax ne bon man dal jàmm ci Sénégal Buzz ñu waxtaanee ko macha allah la maam Ali muy kàddu yu am solo waaye waxtaanee bi laata ñuy door li nga xamante ne aussi moo di waxtaan bi tey dañ leen di féliciter si li nga xamante ne tey woote ngeen ko fii si Thiès mu di journée bi nga xamante ne tey dajale ngeen ci képp kuy artiste tey fas yéene yëkkati li nga xamante ne moo di liggéey bi naka nga dundee li nga xamante ne mooy bés tey bi. waaw mais parce que ñun comme Arco Thiès lañ bokk. donc Arco Thiès moo organisé Fesrail. ñëpp xamee ko ci festival boo xam ne tey ñun suñu 9e édition. mu nekk festival boo xam ne presque Sénégal bi yëpp lañ koy xam. je peux dire que sax même c'est international. tey so Alpha. les artistes comédiens. dinañu am benn plateau bu ñu mën a wane seen bopp. donc nous théâtre moo ñu ñor. ci théâtre la ñuy liggéey. ci théâtre la ñuy dox ci théâtre la ñuy dundee. ci théâtre la ñuy teralee suñuy njaboot ci théâtre la ñuy teralee suñuy waajur. donc tey c'est normal que tey. ñun tam aussi ñuy def ay panel yoo xam ne ñuy delloo théâtre ci njukkal. pour que nit ñi seen bopp si di mën a wane seen bopp. macha allah nit ñi war a mën a wane seen bopp mu nekk avancement boo xamante ne ci liggéey bi Sénégal yëpp dañu ko rafetlu tey ku ne théâtre jël Thiès teg ko ci kanam muy numéro 1 loolu nu muy def ci yéen ñi nga xamante ne yéenay doomu Thiès di liggéey avancement li nga xamante ne mooy liggéey. xam nga rek des fois xam nga nit ñi moom ñooy jugé. ñooy xool ñoom ñooy am yëg-yëg quoi. bon teg Thiès numéro 1 mais je peux dire que ni tey bu ñu tegee Thiès numéro 1 que fépp fu comédien nekk ci monde bi tey. xam nga nekk Sénégal numéro 1 la. parce que nous on représente le Sénégal. xam nga donc aussi tamit dañuy def le tout ñun à Thiès on fait le tout ba nga xam ne tey bu ñuy wane dara. les gens vont voir que ni ça nous on l'a construit quoi. c'est pas un truc boo xam ne tey on l'a fait ni dar on l'a fait par hasard on l'a fait xam nga boo xam ne tey. amul benn yëg-yëg. on va faire loo xam ne tey day am yëg-yëg. day am feeling xam nga donc du coup day jóge ci ñun dem ci société bi. day jóge société bi aussi ñu wàcc ci ñun donc nit ñi yëg seen bopp. peut-être loolu tamit aussi tamit mooy fooru Thiès. xam nga mooy que toujours on puise ci société bi. waaw yeewuñu kenn yeetewuñu. mais au moins dañ joué loo xam ne tey. tey benn élage dina toog. mu xool benn Omar Ndiaye wala mu xool benn Ndeye Ndiaye. wala mu xool benn Fatou Kiné wala mu xool keneen ak keneen ne ci gis naa ci sama bopp. parce que dañuy touché ci société bi te à chaque fois li nga xamante ne tey moom la nit ñi di dund moom ngeen di génne exposé leen ko ñu xam li nga xamante ne tey moom nit ñaa ngi koy dund seen i biir yi nekk. waaw mais c'est ça. c'est-à-dire nous peut-être suñu monde bopp la ñuy defar. suñu univers bopp la ñuy defar. xam nga suñu histoire bopp la ñuy defar. on va construire des personnages yoo xam ne ni. peut-être dañuy am similitude. ak société bi. léegi nag li ñuy puiser dans les histoires et tout ça ci les relations personnelles xam nga. lépp luy am ci diggante bi les liens et tout ça. la société da ciy gis boppam. da ciy gis boppam parce que bu ko am gis boppam mooy nous on fait ce qui xam nga loo xam ne c'est réel. ñu concret la des fois ñu def imaginaire. des fois ñu def loo xam ne dafa réel. je pense que c'est ça l'essentiel moom mooy que ni tey tout ce qu'on fait que société bi gis ci boppam. xam lan laa ciy segg pour jël. lan laa ciy segg pour bàyyi. lan laay jubbanti woo. lan laay war a yokk. et je pense que si on réussit ça. waaw lu baax la quoi. lu baax la daal yaakaar naa ne loolu aussi di kàddu yi am solo maam Ali te société bi bëgg nañ li nga xamante ne moom ngeen leen di jox ñu koy consommer muy lu am solo loo xamante ne sénégalais yëpp kontaan nañ ci waaye ci point boobu rek Alassane ba tey rek dama ciy génn ñëwaat ak yow absence bi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi koy laajte fan la Alassane nekk fan nga laqatu parce que gëj nañ la gis ci li nga xamante ne moo di kanam écran yi fu Alassane ne. c'est vrai que ni gën naa jouer ci kanam écran yi. mais toujours maa ngi ci théâtre maa ngi ci cinéma. parce que déjà je travaille avec Raf Prod man Raf Prod laa bokk. fa laa nekk. xam nga donc on a fait Valeur. man maa ngi scénariste bi. xam nga donc là on fait la deuxième saison. de Valeur. xam nga donc man ak Sow naa scénariste bi. xam nga donc du coup man toujours maa ngi après en dehors de ça je suis dans le théâtre. moo ko defee parce que moom mooy sama bakkin mooy lépp. xam nga moom mooy li may dund mooy li may yëg. xam nga donc je le fais ak Arco Thiès. ak Le Pont muy benn
coopération boo xam ne ni état de Genève la xam nga bu théâtre Inspiral de Suisse bi muy diriger Arco Thiès toujours maa ngi ci théâtre toujours yaa ngi ci maa ngi di jouer xam nga ci série yi noonu yëpp waaw mais je vais arriver parce que donc du coup des fois nit ki da ngay toll foo xam ne ni du du dara mais yëg-yëg la c'est-à-dire tey bu ma amee yëg-yëg bi wala tey ma am lu ko jar wala tey ma gis ci sama bopp parce que nous tous on travaille waaw ma gis ci sama bopp xam nga ñu def ma projet bu baax après man tamit je sais que ni mën naa ci puiser dara je vais le faire waaw macha allah te yaa ngi koy def loolu aussi di lu ñu rafetlu bu baax a baax waaye beneen touche boo xamante ne tey aussi dafa marqué sénégalais ci li nga xamante ni tey mi ngi sa wàllu soxna muy Ndeye Ndiaye ñu koy nuyu bu baax au passage sama sista boobu noonu tey sénégalais jox ko bopp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def di leen ci bëggal ci communication bi tey ngay doon borom këram boo gisee loolu noonu tey sénégalais teg ko foofu noonu nu mu lay def. parce que fierté bu rëy damay def xam nga tax fierté bu rëy damay def. mooy que ça a montré que ni elle a travaillé. parce que tey bu liggéeyul woon. Sénégalais yi duñ ko bëgg. xam nga duñ ko def dara donc elle a travaillé xam nga donc loolu moo ko may loolu. et tey bu ko bàyyee tey. nga xam naa dina ma dégg bu ko bàyyee tey Sénégal dañ koy jot teg ko fële. j'ai compris amul fen liggéey bi ñu nekk nii xam nga amul fen c'est lan moo am moom mooy que tu travailles xam nga pour nga mën a wane sa bopp. xam naa nga du liggéey tricher. donc du coup tey bu ko nit ñi jëlee def ko seen bopp xam nga sentir li muy def. man damay am fierté xam nga sax damay fierté man damay xam ne yaay boobu. nit ñi xamaguñ ko boobu elle était sur les scènes. comme sur la scène quoi. comprendre nga di liggéey di théâtre. di théâtre laa waxuma la série joué ci série la. di théâtre di bokk ci ay création. formation ma la wax ne la Suisse yi moom la ñuy financé fii. elle a fait 3 ans ci formation bi. macha allah ba am diplôme donc comédienne la. comédienne la. avant tout comédienne la daan joué day joué sur scène day joué ci série yi liggéey la liggéey waaw te muy moom ak muy ay fàkki nekk muy ñeneen ñëpp ñi ngay gis ñëpp évolué nii c'est pas par hasard. Assane communication Ndeye Ndiaye ci théâtre bi la yam wala mi ngi ci ba ci kër gi. non mais xam nga tey am na loo xam ne da lay topp des fois da lay topp mais nag on passe comme ça xam nga tey wax naa la dafa def ay formation da koo jàng xam na kañ la war a nekk Ndeye Ndiaye di nekk ci série bi. ci série bi kañ la war a nekk Ndeye Ndiaye nekk kër gi. waaw ñëwee kër gi day suñu Ndeye Ndiaye nekk ci série bi. nekk Ndeye Ndiaye bi nga xam ne dafa yaru am teggin respecté jëkkëram respecté comme ay parents wu jëkkëram ay gorom respecté ay gorom respecté ay rakk jëkkëram respecté tout ce qui entoure xam nga famille jëkkëram yaa ngi dégg bokkul ak Ndeye Ndiaye bi bokkul ak Ndeye Ndiaye bi pour nga mën ko foog nga am formation Mame Ali muy kàddu yu am solo waaye aussi ma tëjee ak moom benn point boo xamante ne jamono ji mën naa ne actualité la sénégalais yëpp ñu ngi ciy waxtaan ni ñii na yomb na ñii na yombul tey boo déggee sëyu artistes yi ñu na yombul nga am ci expérience boo xamante ne xëy na ñu bëri jiitu nga leen ci am soxna artiste sa jabar doon artiste nga doon artiste tey ñu gisaat beneen image muy Marichou ak Billy ñoom it suñu borom boole leen ñu bokk liggéey bi naka nga gisee loolu noonu artistes yi booloo bi bay sëy seen biir. moom mooy ndeysaan dafa am suñu benn formateur parce que bis bu ko financer une personne ma formé carrément ma xam yoon daa jax da ko daan wax ñun bu ñu takkante suñu biir waaw bu fekkee ñun ñoo dëkk bañ takkante suñu biir ñu ne l'essentiel mooy bu ma sa bañ bañante suñu biir kon ñeneen ñi dañuy wut suñu biir woon comédien pour dem ci lu leer j'ai compris c'est nous on sait que ni ñun ay nit ñu baax la muy góor ñi muy jigéen ñi on sait que nit ñu diñ lañu on sait que ñu am dignité la ñu am fula la ñu am fayda la donc tey boo defee yàlla defee nga gis ci kenn suñu biir ngeen bëggante pour man dañ koy takk parce que xam nga tax parce que jigéen la comme yeneen jigéen ñi fépp ay am takkante fépp société fépp ay am takkante fépp comprendre nga donc suñu borom fu mu ko tuddee day am quand on dit que ni sëyu artiste yu yomb la yooyu noonu man je dis que ni c'est faux xam nga tax c'est faux moom mooy que ni suñu borom fu mu ko tuddee foofu la muy benn après fépp moo am problème ci comme ni ma la ko waxee société yi ñuy takkante dañuy am sëy la moo tax avocat yi takkante la moo tax dëkk takkante divorce la moo tax ñoom sëyu avocat yi yombuñu parce que ñu ñoo wax donc rek yéen a siiw waaw mais dañ leen di wan ne leen lu yomb la lu yomb la parce que xam nga tax lu yomb la moom mooy communication la te sëy bu amee communication jeex na bu amee communication amul benn problème xale xale jigéen ñi ñu bëri dañoo ñemewul ku ci ne damay dégg ay wax jooju yàlla bu ma nekk wujju Ndeye Ndiaye ñi naan ñeme ma wujjeeg Ndeye Ndiaye Assane ñeme nga takk ñaareel pare nga pour takk ñaareel
yaa ngi reer non dugaluma ko de parce que. non xam nga tam du ma tàmbali mais xam nga tam mooy dugal fi mu toll nii Ndeye Ndiaye dama bëgg a boole. allez Ndeye Ndiaye. parce que moom it nga takk ñaar rek Ndeye Ndiaye nga may boole. amul Ndeye Ndiaye damay laajte ndax pare. Guèye mi ngi noonu tontu ci question bi nga bàyyi Guèye. bàyyi Guèye naa ñëw ci moom question bi laa bëgg mu tontu ko. Guèye dama la ko ndax ñeme na takk ñaareel Guèye dama ne ko ndax ñeme na takk ñaareel ndax xale jigéen ñi ñemewuñu wujjeeg Ndeye Ndiaye mais ñemewu cee tontu. kenn ñemewul wujjeeg Ndeye Ndiaye ci kër gi man kenn du ma tëj affaire bi Ndeye Ndiaye la mais mbégte la ak kontaan te jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221 jàpp naa ne waxtaan bi ñu fi waxtaan nekk na waxtaan boo xamante ne ku ñu bàyyi xel ku ne rek di nga ci jëriñu te loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ne aussi moo di waxtaan yan kàddu rek ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi. maa ngi leen di bëggee di leen ziar bu baax a baax xam nga. bon di leen wax ni dañoo tamit que ni masa coono parce que. gis nga ñu seetaan nii. léeg-léeg dañuy yëg ñun dañuy yëg. wallaay dëgg la. léeg-léeg ñu dañuy jooy ñoom ñu jooy ànd ak ñun. ñun ñu ree ñoom ñu ree ànd ak ñun. ñu mer ànd ak ñun. donc tey ay àq la yu ñu leen yoreel léeg-léeg sax ñu yóbbu leen ñoom ba nga xam ne tey. dañuy delluwaat ci seen histoire yi nga xam ne dundoon nañ ko. wallaay dëgg la bu duñu mën a tëdd sax ba nelaw. mais ñu leen di jéggalu bu baax a baax. di leen wax ne tamit ñun ñoom lañ fi nekkal. ndeysaan waaw te xam naa ne tamit ñoom tamit ñoo leen fi nekkal. waaw ñu nag ñoom moom. yéen a far daal jeex na mbokk yi mi kàddu yu am solo maam Alé waaye di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.